moo xel mu ne àdduna nag médd la te médd tan yee koy xëccoo lu jar a jàngat la léegi nag ndaje yi mel nii lii lay jariñ message u xalifa bi man dama ko dégluwaat ko surtout bi mu wax ci responsabilité njaboot gi njaboot doo ko boole ci li ko neex doom neex na ci xol mais responsabilité la lañ ko bàyyi xel doom responsabilité la yàlla nee na bu juddoo ñu teg ko say loxo passe vierge la de kullu mawludin yuladu alal fitra léegi nag nee na yow mi way juróom soit yaa ko yar mu doon nasaraan wala yaa ko yar mu doon yahud wala yaa ko yar mu doon julit kon ca yar ba léegi nag est-ce que ñun ñoo ngi yar bari na yi sa doom ji dugg nga naan bett na ma est-ce que jëloon nga ses responsabilités mais parents yi fi mu toll nii fuite de responsabilité bi nañ ko bàyyi doom joxuñu la rek pour nga koy yefal ay damaa uti ji woon damaa nangam d'accord uti ji mais ki ngay jox muy lekk da nga war a fexe mu nite mu lem rek ci ko kaay ñëwal añ ñëwal reer déedéet nooy def ba mu nite xam-xàmmee nit kenn du ko jàngal dox mais dañ koy jàngal doxin nit kenn du ko jàngal toog de mais dañ koy jàngal toogin nga daan gis mag ñi bu njëkk xale toog ñu ne ko keppal sa tànk yi surtout bu dee jigéen toogin wax ñu la loolu kenn du ko wax waxin après li ñu lay tere doo leen ci gis ñoom yëpp dañ koy jàngal nit maanaam jëfin li sa waa ji Pape Thioune tuddee nekkin waaw nit da nga koy def mu nite xam nga yàlla mooy defar nit mais yow yaa yar sa doom ba mu nite te nag nitee tax ñuy wax ndax bu dul nite nit yóbbulul ma la dara parce que li tax ñu naan nite alburax buñ ko roccee ci yow dootoo tudd nit beneen tur lañ lay woowee ñu baal ma ci kàddu gi dof lañ lay woowee parce que leen rek moo dañ ci yow mooy nite léegi nag nit da koy yàlla di ko bind jox ko xel mais nag ci xel moom yow na koy tàggatee ba mu xam am yu mu jomba def xam lu mu war a def xam lan la war a def mais penc bi fan yi ñi ngi wax loo xam ni mala sax du ko def mosoo gis xaru góor jigéen mosoo ko gis ba ci am na mala yoo xam sax am na ñu seexloo def ñun nit dañ koy def wax naa la fi keroog julleem du tëddee way juróom bu jigéen léeg-léeg nga dégg nit ko def nit wanteer na boppam te pourtant nag nit yàlla aka ko fonk te est-ce que yàlla dem na ba ci biir muy poser question xam nga question bi lan la aka fonk nit yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim yaa ngi koy dégg maanaam da nga koy boo ko bëggee dégg da nga koy benn sous forme de question yaa ayyuhal insaanu yéen nit ñi maa xarraka bi rabbikal karim lu xew ba ngeen féttiru maanaam bëgg wan yàlla seen wala wan yàlla ginnaaw lu xew ba ngeen jàpp ne mbir yi ci loxo keneen la nekk xam nga Alaaji Abdou Aziz Dabakh lu mu wax si Malik bind na benn olofal boole ko ay baatu arab rafet rafet bu neex a dégg sax mu ni wërsëg jaam yàlla lu ñu yaakaar mu ni anna rabbal arsha mooy ki ñu yor kuñ mën di yaakaar si war rahmaanu kooku mënul est-ce que dégg nga léegi naa maanaam nit doomu aadama say soxlaa li nga yaakaar nee na rabbal arsh mooy moo ko yor ci loxo yàlla la ne koo mën di yaakaar ku dul yàlla kooku mënul yaa ngi dégg yàlla nag mooy laaj mu ni yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim mu ni nu ngeen def ba féttéel wala nu ngeen def ba réere rabbal karim seen jàmb seen borom bu tedd bii mu ni moo ne ëllësi xalaxaka pourtant man yàlla maa la bind fa sawaaka fa adalak te pourtant ni ma la bindee fii ay suratin maa shaa rakabak maanaam li ma bind yëpp yaa ci dàq est-ce que li yàlla bind yëpp nit a ci dàq nit a ci gën a rafet man li fi ma jaar ak yooyu yëpp bind la ba nga rafet mais da nga xëy féetéerlu nit am na soxla sa jàpp ne bu ci diw bu dul diw du baax jël iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin féetéerle na le ku bare bari jàpp ne ni nit la yor la waykat ba waxoon yàlla sa wërsëg daf koy jaarale ci nit nga jot ci mais boo jàppee ni diw la da lay seetaan ak kooku nga xool ba ñu xëy tàggale ko nga xam ne nekkate du moom waaw xam nga dégg nit léeg-léeg nga dem ci dëkk nit génn àdduna ñu naan njaboot gi fi bàyyi yàlla ci yàlla teg loxo mais loxo yàlla mosu cee jóg même ba bi waa ji dund yàlla yoroon njaboot gi da ko doon jaarale ci moom bu fi jógee dina ko jaarale feneen su doon loolu borom kër bu génn àdduna boo tegee ñetti fan sa waa kër fekki na ndax xiif yàlla yor ñëpp nañ ko jox bagage yi dénk ko soxla yi waaye nag la sëriñ bi waxoon alburax soxla yi ci ñun la rëy ci ñun la diis mais du dara ci yàlla maanaam booy ñaan yàlla wan ko ni soxla yi du dara ci yow ci man mi la diis ndax man maa matul soxla yaa ngoog nag maanaam bul ñaan yàlla di ko woon ngandaayu soxla yi ngandul ci moom du dara ci moom am déet kon daal yàlla na yàlla faj aajo yi amiin yaa rabbil aalamiin waaw mais ziar bi moom macha allah yàlla nañ ko teew macha allah ñu ngi ci ndokkeel bu baax taalibe Cheikh yëpp ndax weekend bi moom wax dëgg neex yàlla bëgg nañu waaw mooy ci weekend bi samedi la ñu doon def ziar général bi dimanche nag moom moo nekkoon màggalu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Balaye sa Baye Sëriñ Sidi ñaari dimanche la ziar général dimanche la maa nga dëgg ci njaayeen yi non samedi bi man dama demoon Mbour ci présentation de ànd ko sang bu tedd bi ñun ñëpp a ko bokk réew mi ñun ñëpp a ko bokk kaay nga dugg ci diine sax du par force waxuma laa ko nekk ci biir diine ci nga bëgg koo waar beneen bi ci topp gis nga suñu diggante ak mag ñi ñu yàlla booleel xam nga ban cër ngeen war a xoolee liñ naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy te gis nga xam-xam boo ko yemalee ci téere rek xamoo la xew gis nga nit da ngay gëstu sa taarixu réew taarix nag mooy histoire da nga koy gëstu nga xool diine l'islam fan la jaar ba dugg Sénégal ak bi mu duggee Sénégal nan la def ba law ni mu lawee nga xool mag ñi luñ ci daj alburax ci ñuy dingan mag ñi nañ xam ne tubaab bi muy dugg si Afrique mission bi ci jiitu woon du woon traite négrière wala dara de xam nga la woon mission d'évangélisation la woon maanaam diine christianisme lañ doon lawal ci àdduna tubaab yi njëkk ñëw Afrique loolu moo leen fi indi boobu jamono ñun Afrique yi bu dee Sénégal gi ñu féete ceddo moo fi amoon diine amu fi woon malgré ceddo gi nag am na yu ñu fi gëmoon ay ngor ay sàmm sa kàddu gor day fonk kàddoom yooyu lañu daan wax gor day fonk wëllëre yooyu amoon na fi maanaam ay jikko yu baax mais diine amagul woon mais jàmbar lan moo tax nga toog ñu di la nettali Cheikh Amadou Fouti fu mu jaar tubaab maam borom tubaab samp ay daaram di jàngal alxuraan tubaab bi ne ko du fi amee bala cay xew-xew ca bañ jël ko génnee ko réew mi juróom-ñetti at indiwaat ko def ko résidence surveillée fukki at ak juróom Comment pouvez-vous localiser njaareem gi
résidence surveillée yaa ngi dégg yooyu yëpp ñu daj ko fi Maam Maodo Malick ay stratégie di samp ay zoyaam di jàngal nit ñi xam-xam te boobu jamono xam-xam yombut mag ñi daj nañ fi lu ne ak ñeneen ak ñeneen maam Seydina Limam maam Baye Niass ñëpp daj fi lañ fi daj ba samp diina ji mais da ngay xalaat yow kuréel gi nga ni fa ngay wote ni fa nga bokk jamono ji fi tubaab bi nekkee nga xam ne booy nodd sax da ngay làqatu amoon na ci réew mi mag ñi di ko ñàkkante ak ñoom yow kuréel gi nga bokk kan moo leen fi nekkaloon bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy képp ku nekk ci ñoom tabax sa jàkka tey ji taal sa ventilo taxaw sa sijaada mu nooy ngay julli gërëmee ko mag ñi ndax ñoo ko xeex ba mu yegg si fii sinon bu dul loolu heure bi boo juddoo doo sax doon julli ndax doo fekk l'islam lu bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy mag ñi daj nañ ci lu ne gëmal li nga gëm mais maandul ci li keneen gëm mën nga wax ba réew mi nii maam Borom Tuubaa nga génne ko ci diine ji mën ngaa wax ba maam Seydina Limam nga génne ko ci diine ji alburax kurus gi nga yor nii li nga ciy def guddi nga ne waa ji li nga koy defee compté kaay kese la per bi mook per yëpp a yem waxul dëgg moom yor na ci benn la moo tax bi muy génn jëndul bin ñëw wérde ko mbir mu nekk dafa am solo bu ñu koy delloo gis nga dafa am loo xam ne mu am solo ci xam-xam xam mooy lan adab teggin alburax sol seulement julli dagan na mais boo gisee ñu bare bare bu ñu ko defee du ci nekk à l'aise teggin moo tax te adab ak a baax ci jaamu yàlla yeneen bi nee na bi amaali tasilu ilal jinaani maanaam jëf ci baax mun nga ko jëf ba dugg àjjana waaye bi aadaa bi tasilu ilal rahmaani ci teggin ngay amee yàlla kon teggin am na solo ci diine te diine boo dee xool lépp teggin la te teggin egg na ci même booy wax ak nit sax mu juum dafa am na wax ak moom yeneen bi lan la ko yàlla waxoon bashiran wa nazira la moo tax mu njëkkee bashiran ji nit ki di nga ko wax sax di ko bégal di ko wan diine ji maanaam ba mu xemmeem ko sax dañ ko cee taamu la moo tax boo ci jaasi di xare pour nit dugg ci lislaam jeex am déet ngëm-ngëm du force yàlla mi sàkk jaami sa forcé wu leen ngëm-ngëm nekkal ci li nga nekk mais am na ci loo xam ne tooñ la daal bu rax wérdu murit wala wérdu tijaan wala xaadar wala bu beneen lan nga ci sepp ni lii dafa nii yàlla du ko nangu ziar général comme li amoon bëkki dem ay julli di dajaloo ci béréb li fa Pape Matar Kébé wax nga jël ko yóbbaale ko def ko sa sacerdoce di ko dundee ba déwén da nga ci am daanu yàlla fonk leen seen njaboot responsabilité la dee leen bégal seen soxna yi sunna la moom boo ko dindee loo fay teg ay julli di dajaloo kuréel di tudd yàlla nga araamal ko foo koy teg yàlla lu mu wax askuru nii faskurkum tudd leen ma tudd leen kon tudd yàlla bëgg ñu tudd ko wala déet yàlla mu bëgg ñu tudd ko léegi nag ci ni ñu koy tuddee bu la neexee nga ne alburax bee la tànn di ko tuddee man d'accord ma ci ba pare dafa am leen lu sew bu ci nekk boo nee wér di tudd yàlla boo dem nga xam da ngay dem ñu la ci jox ndigal amul yow yaa ñeme yàlla Seydina Ali moo tax ma ne gis nga gëstu xam-xam dafa yaatu de waxal la nga xam la nga xamul nga maandu ci Seydina Ali ñëw na ba ci Seydina Muhammad ni ko damaa bëgg nga digtal ma loo xam su muy tudd yàlla dinaa ko yëpp nga jox ko loxo nuyu ko ni ko xul laa ilaha illallah Alioune wax ko mu ne ko gëmmal mu gëm mu ne ko wax ko Alioune wax mu jóge Alioune féetewoo laa ilaha illallah mu doon si karam loolu la mag ñi di feddali zikru mag ñi ay caaxaan wu ci waxuñu ne ku ko jël di ko caaxaane wala di ca caaxaan mais fi ko mag ñi teg boo ko fa tegee di nga xam ni yaa ngi ci jaamu yàlla gu wér boo ko gëmul na gëmoo ko bu la neexee nga ni gëwuma mais nag amul moom bu dama ci yeggal kenn bu la neexee ne gëwuma ko waaye amul moom boo ci yeggee da ngay dugg ci ñàkk a maandu mag ñi nekk ñun ci ay caaxaan de léegi nag njaboot gi fi nekk bu dee da ngaa gis seen i sikk ba bëgg koo jamee mag ñi mais xanaa jullit bi mandi da nga koy jamee yonente bi mag ñi liñ bind bàyyi fi dafa leer de ci ragal yàlla gu wér lan ne lu leer laa la wax ragal yàlla ak maandu gu mat sëkk bu la lekkee alal na ko gërëme coy tey ji ko ci yor sa sikkim ba jàpp ni diine jàng Arabie Saoudite nangam ak nangam diine ji daa am fu mu ràmbay si fii de mag ñi xare ko ñàkkante ko ñàkk ci seen lu ne xare jàkkante ko tubaab bi mam borom tubaab lan la jote tubaab bi tase sa kuréel yi ngi wax dafa sampoon daal di kii parce que tubaab dafa am fu mu jaara Cheikh Ahmadou Fouti yu ñu ne léegi lii dootuñu dalate kuñ fi gis da ngay dajale mbooloo di woote diine ñu tas ko la moo tax maam moo dama la ñu convoqué ko lu ëpp 10 fois Saint-Louis Ndar gouverneur Ndar xam nga tax dañ ko doon laaj ndax est-ce que li Cheikh Ahmadou nekkoon ci nga ne ndax gis nañ la nga yor ko sa dégg nañu yaa yor ndono loolu tubaab bi ci loolu la jógoon dégg naa laaj Ibou Sakho di ko wax ni mag daan na daw mbëkkanteeg tubaab sax di ko baal ma te tubaab bi la mbëkk maanaam tubaab bi samp woon na fii su ma jumul maam Abdou Hamid Kane ma nettali la histoire alburax maam Abdou Hamid Kane ci kaw la wasifa na fajar génn gouverneur convoqué ko ne ko sa nodd yeeg sa wasifa fajar damay déranger bu mu amati pour nettali rek mag ñi fi ñu jaar ak tubaab mu ne man de maam Alaaji Malick moo ma sampoon fii teg ma fi kon naa dem mu dugg train dem ñëw Tiwaawan fekk góor gi doon xaar train pour dem Ndar lañ wax mu ñëw ne ko yaa ma tegoon Kaolack gouverneur bu ñuy wax blocage nee na ma bu ma fa wasiwaati bu ma fa noddati nu may def góor gi dugg ci bureau chef de gare bi abu bi nga fëy bindal ko benn ñaan ni ko ñaan gi soo demee boo wasiwaati pare dee ko ñaan ñaan gi mooy alaa ya rasulullahi ya afdalal wara faha nahnu fi déqin shadidi tarakumi faha nahnu fi déqin walam narju farijan si wallahi warrahmani li sublil makarimi sadaxta ala ma qultu fi awdi diinina gariban kama fi badi yaa xayra rahimi mais xam la ma ci teg mooy ñaan gi naouzu billahi min sharri kuffari wa min sharri nasara wa min sharri salatini xam mooy lan naouzu billahi yàlla ñu yàlla musal wa min sharri nasara ci pexeb tubaab bu bon xam nga am na lu ñu baax le wa min sharri kuffari maanaam pexem yéefar gu bon wa min sharri salatini ak pexem njiit gu bon wa min wazirin wa jinnin suma zi qadin fa min wa aynin wa hin wa shayatin ba mu jeex jox ko
góor gi dem di ko jàng teguñu ci mat ay fan yu néew ñu affecté gouverneur bi keneen ñëw fa koo xam ne wasifa bi dérangé wu ko lii la mag ñi samp ba diine ji yegsi fii yow nga judd tey ji judd barki démb boo njaay sax saf sikkim wàcc fi say maam jël maami jàmbur te nag li ñu yëgul mooy lañ jàpp ñoom tarix la dañ ko yëgul téere boobu naan diw ibnu diw yaa ngi ci càllale En coches.net sabemos que te nag boo nawee ay maami jàmbur bàyyi fi say maam yow la mais nag moo la xam ba defar de ñun ñi suñu tukki bariwul de mais xam nañu suñu maam yi nekk ci réew mi kenn gën lewuñu ay maam kenn ëpp leen pas-pas kenn gënu leen a xam yàlla kenn gënu leen a bëgg yàlla soo gëmee leen nag yow la li ci des nag mooy RTS bu ëllëgatee nañuy xool seen i casting lu tamit télévision nationale waroo faa bàyyi émission boo xam ne mën naa taal réew cohésion sociale bi nga xam ne président fu mu toog tudd ko bu ëllëgatee booy defati émission même bu ñu la joxee concept bi da nga war a xool casting ci koy présenté mooy kan réew mi ko toog ci télé di wax di jox bi baaraam loo xam ne ci kër mag ñi la jëm da ngaa bëgg a taal réew mi bëggoo jàmm bu dee jullit nga it xoolaat sa jullit des na jullit du woote ay te diine par force amul ci àdduna amul fenn de amul ci àdduna laa ikraha fi diin la yàlla wax diine amul contrainte choix la bàyyi nit ñi seen choix te maandu même boo leen ni sax waar waxal la yàlla wax te yem ca mais kurus mu per yi moo per yëpp a yem yaa ñu ma yàlla moo per yëpp a yem te yaa ngi téye kurus yow la tax jëloo ba ma tax a yegg ci yenn tooñu waay yow yaa ñu ma yàlla kurus yëpp a yem xanaa kon sijaada moom buy ma sijaada kii la rek mën nga jël leneen laal ko julli ci waaw am de waay dañ bàyyi li ñu def bu fekkee lépp yem kay ma ni Albourakh première richesse Sénégal suñ mag ñii la suñu première richesse Albourakh xam nga ne réew Sénégal bari na fi xew yoo xam ne taal na ay réew loo ci gis benn magay jóg àddu mu jeex Alaaji Abdou Aziz Dabakh ba léegi dañuy teg kasetam le 23 juin Abdoulaye 2011 kasetu Alaaji Abdou am na rôle bu bari bu ñu ci joué ci journée bi bërki dee mooy Njaay ci mujj sëñ Mountakha walaay sax dañuy fay coowal Macky Sall ci la bokk Cheikh Mahi Niass kan moo jubale waa Soudan ba bi ñuy jógaat nii jubale bu mujj bi kan la woon Casamance gi bu mujj bii yàggul dara de matul ñaari weer sama jumul sëñ Mountakha Mbacké la mag ñi ñooy suñu première richesse da nga gis koo xam ne xoolal mi ngi dugg jàkkaam taal ventilo di nodd saxub sikki moom di yekk sëriñ si lu mel ni xamee te jàmm jooju nga am sëriñ see sol seen daal di ko dox ba nga am ko nit da ngay gore gëmoon nag li nga gëm bu la neexee ne góoma murit góoma tijaan góoma tarixa nekkal ci li nga ne mais maandul ci ñeneen ñi lañ ne te sax diine ji boo da nga ci mën a génne tijaan da nga ci mën a génne murit génne ci xaadir yeeg taalibe bàyyi xanaa ma wax benn affaire de la mag ñi tëgg ku ci ne yaa ngi ci diine ju wér wax ma nag ku ci nekk rax ci yeneen wala nga def ci yoo ci bokkut yox ma loolu mais mag ñi liñ bind bàyyi fi te ak mag ñi ak ñoo ragal yàlla nag gars yi daal man damaa yaakaar ne dañoo ñeme yàlla wala dañoo xamul mag ñi gars yi daal maandu daal baax na ci jullit